du ben sikri ngendi gis bu am robinet bo xamne amna ndox buy tok ay fana ngi ni choona dikelen fu neñu toltolant fa ngir wutiko ñun barke dem batay amuñu ndox manela ñun sunu keur mom barke dem batay amuñu ndox tout les xen dans son rek di keur ti keur ti rek buñu amulé tout di fi dem ci robinet medde ou bien ñu dem ci ten bi roti te xam nga lolu tam dafa metti ci ñun robinet medde na am yu am di am yo xamne dina am dina am yo xamne do am bi tok na bu minuy jot muy so xeli touti ci fajar gi sama dom bi mu joge ustito ñetti bi non la ci amu tecc ñom nak ñu sonu ba di wote walu digge yu bëre yuñ leen defalon ken matlé wuko am ministre bi ñew na ba fi andak gangoram auto yi top ko mu ñow fi ubbi robinet yi fi yeb set nako gisu fi ndox ñaari camion lañu am yo xamne bu ñu xamé secteur bi amuñu ndox mu indil leen ndox bu ko defé ñu yenu sunu sunuy neek baye sunuy liggey ne ci ndox mi rek dañuy daw di ñew di rosi di daw di ñew di ñuluk ñom itam dañuy dox bëggal tapé ngir wuti ndox dox bay bëgg dé ki ne ndox bi guddi ba guddi lay ñew dañuy dem ci tenn ut ndox wala ñu dem côté gël tapé moy am ndox dañuy dem ba fofu ut ndox heure yi dañu am ndox bu guddi ak tangay bi ñu ni duñu am ndox da souvent yeen sañ ñi dem bëggal tapé roti ou bien ñu gis pous pous kat yi fay leen ñom ñi dem wutul ñu ndox nit ñu ndox foire medina west foire ci gox yi lé askan wi nga xamni ño fa yéwo nek ci ñakaré tangay bi sonal leen ndax ñakum ndox gu tax.